moo tax xadis bi ci boppam doon xadis boo xamee ne xadis bu am solo la ndax mooy définir wane maanaam nit ki jëf ji mu doon def jëfug lan la ak lan la cay am moo tax mu ni innamal a'maalu jëf yépp benn desul binniyaati ci yéene yi la aju ca lañ koy natte wa innama li kulli mri'in ma nawa maanaam ku nekk jëf ja mu doon jëf la mu ca yéene rek moom lay am léegi nag mu tekke ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon na gàddaay ba muy gàddaay itam di rawale diineem moo ko taxoon di gàddaay ndax boo nekkee ci béréb boo xamee ni bilaadu shirk la wal kufru bokkaale yàlla ak weddi yàlla moo fa not moo fa ëpp doole amuloo ngànt ci ni kon da ngay bàyyi sa diine toog ndax bundu xataal gi lay bundu xataal waaye da ngay dem foo xamee ni boo fa demee daa fa mën a maanaam jaamu sa borom mën fa taxawe sa diine mën ko fa jëfe moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gàddaayoon waaye ba muy gàddaay jullit ñi am na ñu ko topp am na ñoo xam ne ba ñu koy topp ñoom la yonent bi yéene mooy seen yéene mooy dañoo bëgg rawale seen diine pour mën ko jëfe loolu moo tax ñu ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di gàddaay waaye am na ñoo xamee ni seen yéene leneen la jëf ji benn la waaye yéene yu moo bokkul moo tax nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ña nga xamee dañu gàddaayoon ngir yàlla ak topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom daañu ca am loolu waaye ña nga xamee ni ba ñuy gàddaay am na koo xam ne ba muy gàddaay benn jigéen ju mu bëggoon la jigéen ja gàddaay na mu ni bu ma ci toppul ñàkk nga xaaral ma topp ci daal di gàddaay mais kooku gàddaayam yàlla ak yonentam taxul jigéen jaa tax kon bu amee jigéen je am na la mu bëggoon bu ko ñàkkee perte na waaye amu ca yàlla ak yonentam am koo xam ni am na ku ko daan dimbali di ko jàppale di ko jox alalam ndax moom dafa néewle amul mu jàpp ni kooku gàddaay na te moom bu gàddaayul dootu am ku ko dimbali mu ni naa ca topp dem kooku itam yàlla ak yonentam tax ko gàddaay kooku moom itam alal jooju bu ko ca amee am na la mu ca yéene bu ko ca amul perte na waaye amu ca yàlla amu ca yonent bi moo tax mu ni innama al a'malu binniyat wa innama li kulli imri'in ma nawa fa man kaanat hijratuhu ila allahi wa rasulihi koo xam ne bi muy gàddaay li ko tax a gàddaay mooy am yàlla ak yonentam kooku fa hijratuhu ila allahi wa rasulihi gàddaayam googu dana ca am yàlla ak yonentam waaye wa man kaanat hijratuhu li dunya yusibuha aw imra'atin yankixuha fa hijratuhu ila ma haajara ilayhi waaye koo xam ne bi muy gàddaay dafa gàddaay ngir àdduna gu mu bëgg am walla ngir jigéen ju mu bëgg denc kooku loolu ko tax a gàddaay loolu rekk lay am ci gàddaayam boobu nga xamee ni moo ko tax a gàddaay léegi nag kon xadis bi ci boppam ci gàttal lañu cay jànge moo di mbir yépp fi ñu koy natte ndax wér na walla wérul ndax mot na walla motul ndax topp yàlla la walla mooy yàlla la mooy yéene mooy nattukaay pour ñu xam loolu loolu la ñuy jëkk jàng ci xadis bi ñaareel ba li ñuy jële ci xadis bi mooy yéene charte bu mënuta ñàkk la ci bépp jëf boo xamee ni jullit bi daf koy jëfe waaye nag yéene mooy nga teewlu ko rekk ci sa xol du caa génnu nag nga cay sonn di ko wóoral di ko wax sa làmmiñ gis nga yenn saa da nga gis ku kàbbar di julli ba mu yàgg nga gis ko mu kàbbaraat dafay jàpp ni yéene ga na mu ko war a waxewu ko walla nga gis kuy jàpp ba ca digg ba tàmbaliwaat dafay am ay sikki sàkk yu muy def loolu nag islaam nee na bu lay dikkal bu ko topp boo kàbbaree di julli ba mu yàgg daal di ni
di am sikki sàkk ndax yéene ji def nga ko walla déet loolu bu lay dal lu bare bu ko faale da ngay jàpp ni def nga ko walla ngay jàpp ba mu yàgg yaakaar ni yéene woo walla boog njàpp li am na lu ko toj mais wóoru la da ngay sikki sàkk bu lay dal lu bare bu ko topp da ngay jàpp ni loolu amul nga continuer sa jàpp ndax soo ko toppee feebar lay doon boo xamee ni doo xam fu mu yem moo tax mu ni yéene googu charte la bu mënta ñàkk mais nag bu ca teengal ba mu ëpp dégg nga na nga am jubluwaay bi rek loolu mooy li nga xamee ni moo ci am solo waaye itam daanu jàng ci xadis bi ni yéene béréb bi mooy xol bi du lu ñuy tudd ci làmmiñ waaye mooy xol bi teewlu ko waaye itam daanu jàng ci xadis bi ni nit ki dafa war a wattandiku kémtalaayu kàttanam lépp lu jëm ci ngistal bëgg ñu gis la walla nga def sax loo xamee ni kenn gisu la ba nga koy def waaye nga fexe ba déggatal ko nit ñi pour ñu dégg ko loolu tam maanaam nit ki daf ko war a wattandiku loolu bokk na li ñuy jàngee ci xadis bi waaye itam ñu xam ni jëfu xol bi am solo goo xam ni lu jara bàyyi xel la mooy lépp looy def ana lan nga ca yéene ak lan moo la ko tax a def waaye itam xam ni boo nekkee ci béréb boo xamee ni weddi yàlla ak bokkaale yàlla moo fa not ba mënoo jëfandikoo sa diine sharia li mu la digal mooy nga gàddaay dem foo xam ne mën nga fa jëfe sa diine te gàddaay nag bokk na ci jaamu yàlla yi nga xamee ni moo gën a am solo ci jaamu yàlla yi moom gàddaay di ngi rawale li nga xamee ni mooy sa diine lii daal ci gàttal moom la ñuy mooy leçon yi nga xamee ni daañu ko jële ci xadis bi hada wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh